naa ko muñ waaye lu ëpp tuuru baleen ma rek ma del siwaat di jóoru lan la fi Gana wax ba tax ngeen jàpp mer bay dugg ci groupe tanaa kii nan ko lor Gana waxul lu bon tuddul seenub sëriñ Bàmba la wax seen xoli ñuul ci ni këriñ waat naa ni yéen a bon baraw ay yéefar saa yeen tuddee Seex Bàmba ngeen am naqar tariixa yépp a wax xar baaxi kañu gëm murid yi maase bég ci lool ku ne gërëm ñu xëy ni Bàmba aaye ngeen ni du fi am mbaa ku ko waxtaane ñu yàq ab deram at yee wayoon murid yi ñoo daa jëkk a def seen émission ngeen di ca mer ba nar a dof boo leen di kaan nekkee fa gaar waale ak di fa tontante ñu koy muñaale ren ku ne def sab émission wax la neex duufal sa mbër kaweel ko wax ca moom bëggeex ñu woolu Gana wax na tudd leen te taasu leen téewul ñu jàppal ko ca een te bu ko neexoon wax yi ngeen fa wax ba dem mu di ca tontu waaye moom amul jotam Bàmba la waxtaane aku njabootam ngeen di ca mer ku ne di waddal yuutam moom bu waxoon sax wax ju ñaaw ci seen njiit maay jëkk a weddi saal amul lu muy tiit waaye waxul lu ñaaw tuddul seenub sëriñ Bàmba la wax ngeen mer di funki ni fëriñ gis naa fi sax ñu jënd seen connexion di saaga rek ngir yàq suñu émission ñee nga Facebook ca direct bay wax ay wax yu ñaaw yu mën a yëngal ay gox ñee nga YouTube di commenter saaga yu ñaaw a ñaaw mel ni ko fàtte deega saa yi ñu tuddee Seex Bàmba rek ci pénc mi ngeen di ca mer mel ni ku jënd réew mi ngir bërki démb laa fi jokkook Ablaay ñu naa ko Ablaay Bisri mii di saawaay mu ni ma saaliw lu ne laa fi dégg ci wax yu ñaaw teewul ma muñ ni dégg moom ba mu demee télé Bougane bay waxtaan wu neex murid yi bég di kontaan ndekete yoo saagaaya ñoom mer nañ ca lool ba di ko saaga ak seen xol yu bonte ñuul am na ci sax ñu mer ba woo ko téléphone di ko tëkkook di saaga ñii ñoo mën a fen gis naa fi sax ay nit yu ubbi seen groupe ngir da ci saaga yoon wi ak di leen xalab moo tax ñu gis tey waaju bon ji joxe dog ci ab groupe naa Gana daal lañ bëgg a dog nit ñi di yor kurus di jaamu yàlla ngeen yor ko ngir yàqaate ñàkk fulla yaa nañu wérdal Gana yaa muntaximu yàlla nga dee ci lakk yow ba xoyamu yaa nañu wérdal Gana yaa muntaximu yàlla nga dee ci lakk yow ba xoyamu nga ne ñu weddal ko allahumma damir yàlla nga xiif booy faatu deewaaleeg mar su mara dan naaxu ga ak ñoom tabbat yàlla na doon posen bu gumbal say bët billaahi wallaahi danoo sonn ci yéen ngir yéen ku wax ci Bàmba rek ngeen def ko noonu man mi di wax rek lu na lañ may tàbbal ci sama Facebook lu ma wax ñu sikkal gis naa fi nit yoo xam ni bañ nañu ma lool te ni ma mel ci yoon moo tax duñ ma xool am na ci sax ñoo xam ni duñ ma nuyu te fuñ ma romb di ma jaay ak wëyu am na ñu bañ sëriñ bi ak gaayam yi noonoo ko lool baraw bañu tubaab bi bis bu na ñuy wax yu ñaaw ci sëñ bi ak gaay yi sëñ bi bëgg a tuur sunu añ bi ñii ngi naa seen sëñ bi del siwaatul géej ga la des te boo waxee ñu xóotal ñeneen ñi naa seen sëñ bi nekkul Tuuba njaareem këram fa lañ ko denc boobaa am ci ñu naa yéen jinne ngeen def wéttal ngir ka demoon Gabon la des ñëwaatul ñeneen ñi naa yéen seen sëriñ sax daana way tubaab bi ak seen soxna ñoom ñu daa ko may xoolal ni bokkaale rëyee te bés bu ne ngeen ni dañu bokkaale wax ngeen ko fu ne te nag jumaa ji gën a rëy ci Sénégal Tuuba la ne ñoo ko liggéey ci sun xalaal jumaa ji gën a rëy ci biir Ndakaaru ñoo ko liggéey ubbi ko ñëpp yi waaru dëkkub murit boo dugg am na jàkka mbaa boog jumaa ci ñoo ko fonki ràkka seen diine yéen def ngeen ko diine waxe nun nag nu dëkkee jëf di sàkku ak texe bis ñi ki tey dootuma may yi wax yu ñaaw ku koy jëmee ci yooni maase leen ni waaw ku ko defar jàppal ni naa la saaga te boo fayoo ma dóor la samp jaaga ku ko defar jàppal ni naa la saaga te boo fayoo ma dóor la samp jaaga sëñ Saalihu Géey Badar